Thiaw Diène et son adjoint nuyu tous les présidents de commission ñoom Baye Ablaye Niang ngi yore sage commissaire de compte ñoom Ablaye Bari ñëpp maa ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp di ñëw di wax ne vraiment président Mbaye Diallo ANELS daanaka moo ko créé ñu commencé nag liggéey ci depuis boobu ba léegi tey ANELS bu nekkee bu doon ne 100% la mën nañ ne 80% yëpp nañ ci ànd maa ngi moom liggéey ko ñu koy kontaane bu baax a baax di ko jaajëfal ci liggéey bi nga xam ne moom la def te ba léegi ñu ngi ànd incha allah di ci liggéey di liggéey ci ANELS nag moom wax dëgg yàlla jiite ko yombul parce que xam nga yow yaa am gën a xam wàlla nitu la am jiite leen si boppam moom moo yombul mais nag ñu ngi góorgóorlu ñu ngi def suñu kenn lay kattan. seen bureau bi ngeen taxawal actuellement c'est officiel ou bien bureau provisoire la rek pour l'instant pour ngeen taxawal bureau bu bees. non bureau bi kay bureau bu officiel la ñoo dem assemblée générale moom lañ dem ñu demee assemblée générale ñu fal beneen bureau daal di fal au niveau comité directeur ba moo tax tey président Mbaye Diallo moo nekkoon président moo tax tey ma remplacé ko nekk le président ñeneen ñëpp tey Massamba maa nekkoon secrétaire général bi mais léegi Massamba Mbaye mooy Boy Yarax moo nekk secrétaire général bi trésorier bi aussi Demba Thiaw Diène moo remplacé Abib Ndiaye. lan mooy jafe-jafe ANELS ci làmb ji. non jafe-jafe ANELS ci làmb ñun instant yi mën nañu wax ne ANELS tey association nationale des entraîneurs de lutte du Sénégal tey lépp loo xam ne ñu ngi ut sur le plan administratif lépp am nañ ko structure bi am nañ ko statut bi am na statut entraîneur léegi ñuy def ay formation dem nañ ba am premier degré dem nañ bay def ay capacitation dem léegi ba nga xam ne sax tey am nañu licence d'entraîneur am suñu statut kon léegi li des lenn kesel ANELS tey di wut actuellement ci wàllum tey CNG bi mooy ñu fexe ba entraîneur di am pourcentage ci mbër yi li ñuy am si li nga xam ne moo di cachet mbër bi parce que mënuñu comprendre que yeneen tout ce qui tourne qui gravite autour de tous les lutteurs ñu ngi ciy am mu ci mel ne tey manager bi tey promoteur bi day tëgg day am xaalisam tey ki nga xam ne moom moo di tey manager bi noonu kon entraîneur bi tey war na mën a tey di am benn pourcentage ci mbër bi moom mi koy formé loolu daal moo nekk li nga xam ne suñu bopp te ñu ngi si. mais est-ce que tamit écurie yi nga jiite écurie bon structuré nañ leen écurie entraîneur bu fa nekk entraîneur bu ci nekk reconnaître nañ li ci écurie pour mu mën a am pourcentage ci mbër mi. mais parce que da ngay gis ku indi mbër tey entraîneur bi indi mbër tey suba beneen entraîneur indi ko bon est-ce que entraîneur yi tamit aussi reconnaître nañ leen ci écurie yi. non côté boobu mooy lenn moo am entraîneur pour ñu reconnaître la léegi il faut nga def formation kon léegi ñun loolu dañ structuré tey ba nga xam ne actuellement nii tey li nga am bu njëkk da nga ñëw tëb rek ne entraîneur nga mais léegi loolu amatul ci làmb tant que defuloo formation ba jox la licence jox la diplôme mënatoo toog sax. kon entraîneur yi dañuy am licence léegi. entraîneur dañuy am licence léegi soo deful formation mënoo am licence da ngay am diplôme ba pare doo ko am licence bi. kon boo amul licence ANELS reconnaître la. reconnaître la CNG reconnaître la ku amul licence d'entraîneur CNG bi sax reconnaître la. waaw léegi ñu ñëw ci seen diggante ak CNG ñëwal ma ci tuuti nan la demee ndax tamit aussi li ngeen di wut CNG mu ngi yomb ou bien ñu ngi leen koy mu ngi metti. CNG bi actuellement ñun tey lépp lu ñu warloo ak ñoom mooy li ma la wax rek sur le plan administratif lépp daanaka yemm na lenn moo ñu dese ñun mooy problème mu kii boobu ma lay wax problème mu pourcentage bi entraîneur yi war a am ci cachet mbër yi mais loolu dafa am loo xam ne tey écurie bu nekk kenn ku nekk yaa war a am fulla ak fayda sa bopp tey man loolu nii actuellement nii man sama écurie dama ko commencé damay signé ay contrat d'engagement yoo xam ne ak mbër bu nekk sooy dem dafa am loo xam ne pourcentage moom day dugg ci keesu écurie bi ak pourcentage boo xam ne entraîneur yee ko moom mais écurie bu nekk da nga war a fexe def noonu li des nag moom au niveau du CNG bëgg nañ comme dañu am statut ñoom ñu jël loolu mu nekk loo xam lu standard moom lay doon ñu wane ko war ne kat ne entraîneur yi kat léegi mbër bu am cachet entraîneur bi dañu am nangam pourcentage comme ni ko ñeneen ñi di amee. ANELS fan la toll ci wàllu xaalis am ngeen xaalis wala. actuellement wax dëgg yàlla. doon naa dégg fan yee passé nag maa ngi fol ci weewu béy seen ci presse bi ñu naan ANELS dafa am problème mu xaalis. coowul xaalis loolu nu mu demee noonu président Aliou. amuñu problème mu xaalis problème bi kay mooy non amuñu problème mu xaalis amuñu ñu ngi cotisation amul benn problème xaalis. mais am ngeen malentendu. am nañ. malentendu bu nekk seen diggante. par rapport ak bureau bi fi njëkkoon a nekk. non loolu moom passé na loolu mooy loolu xaalis yooyu bor yi gars yi amoon yëpp ñu indi nañ ko quoi li des nag mooy actuellement. fay nañ bor yi. fay nañ bor yi comprendre nga benn bor daal moom moo ci des loo xam ne ñu ngi toog tamit bon mu ngi ci li des moom lépp wax dëgg yàlla bu dee actuellement nii fi mu toll ANELS amul kenn koo xam ne actuellement nii amoon na ci bor cotisation yaa ngi jaar yoon gars yaa ngi cotiser xanaa di gën a sonn ñeneen ñi nga xam dañoo xaw a yéex rek pour ñu jéem a ñu cotiser boo xoolee dugg ci groupe bi gis nga gars yi lépp ñu dugal ñu ngi koy affiché trésorier yi baa ngi koy dugal muy Demba Thiaw Diène ñuy rafetlu liggéey baax a baax ak Massamba Mbaye bureau bi wax dëgg yàlla ni mu affaire nga xam ne moom lay fonctionner di ñaan waa ANELS di leen wax ne rek ne affaire bi ñun ba ñu jëlee léegi fonction ak léegi yàggul c'était le mois de février la ak léegi dafagul sax 1 an mais boobu la gis nañ ni affaire yi doxee gars yi di cotiser normal ñu ngi jëm sax ci benn programme boo xam ne ñu ko war tuddee la nuit des entraîneurs ñu war ci dem ànd si ak waa ak entraîneurs yi ànd si ak waa monde lamb axlu lamb yëpp pour mën a war ne entraîneur dañu bokk ci lamb teg loo xam ne dañu xam ne kat ne lii entraîneur yee ko ñoo ko indi ñoom ñoo ko teg ñoo ko initié primé si ñëpp ku ci mel ne Samba Faye tey li muy def si lamb gis nañ ko ku ci mel ne yenn promoteurs yi yenn managers yenn mbër yi
yéen yooyu yëpp dañ ñu ngi ci loolu ñu ngi ci programme boobu incha allah fii ak le 28 décembre lañ bëgg a taxawal loolu. lañ bëgg a ANELS dégg naa da ngeen dox ci social. si am nañ ko bépp entraîneur boo xam ne da nga sa nekk parce que ay nit bu ñu ànd yàllaa ko njëkk a wax ajamatu raxma mbooloo d'abord yërmande la kon bu ñu àndee dañu war di jàppalante donc de ce fait moo tax képp koo xam ne rek ñëw nga social bi nga participer si 5000 francs moom ngay joxe boo ko joxe pour année bi yëpp soo amee problème soit mu nekk décès yàlla tere sa papa sa yaay sa doom wala sa soxna ñu mën a ñëw jàppale la bu dee da nga feebar ba hospitalisé aussi ñu ñëw mën la jàppale boo amee accident yàlla tere jàppale wala ay damm-damm ñu mën la ñëw jàppale loolu moom wax dëgg yàlla yaakaar naa looloo gën a ndaw ci li ñu war a mën a. nan nga gisee président CNG bu bees bi par rapport ak président yi fi jaar Alioune Sarr ak ki Bira Sène fi jaar donc Malick moom wax dëgg yàlla nee na nit koo xam ne xam nañ ko ci làmb arbitre la woon di arbitre fii. nee na yéen waa làmb da ngeen gaaw tegal ndawal nit trop gis naa yéen ñëpp ku ci nekk naan Malick dafa baax Malick dafa baax te bientôt xam naa ni yàggul dara ngeen dal ci kawam. da nga maa laaj non xam nga tey ji ministre bi dafa am lu mu ñëwoon teg fekk moom mu amoon benn prérogative boo xam ne mooy moom moo waroon décider moom kese. Elle avait la prérogative de décider à elle seule de voir qui va être président du CNG mais moom mu ñëw ne dafa bëgg waa axlu làmb yëpp ñëw taxaw tànnal ko ku nekk ñett ku nekk mën a tànn nañ dañu bëggoon ngeen tànnal ñu diw su paree moom mu tànn gisoon naa ne loolu jaru ko woon c'était sur la forme mais dans le fond moom mooy tànn kese kon mënoon na tànn bu bañ a am coow ak affaire yi am yëpp mais comme tànn na léegi nag ba tànn Malick ci làmb la bokk am na làmb lu bëri loo xam maîtriser na ko mais su bëggee dem il faut mu ànd ak waa axlu làmb yëpp toutes les composantes muy association entraîneur association manager association les écoles écuries de lutte muy ARELS parce que tey boo xoolee si bureau bi ñu ko tegee ñun foogoon nañu tey ministre bu la mandé loolu bu ñëwee suy fal na fal ko neex fal na Malick amul problème dañu war a ànd ak moom liggéey mais composante dañoo waroon bokk ci bureau bi loolu la waroon a def. est-ce que recevoir na waa ANELS depuis mu toogee ba léegi. non si ñun mardi incha allah le 26. mardi leen di recevoir si la ñu war a recevoir. DAPS bi mu ñëwee fii bi ñuy def passation de service wax naa ko nee naa ko ministre bi tànn na kii mu tànn dañuy ànd ak moom mais les composantes de la dañu ci waroon a bokk ku ci mel ne ARELS association des responsables écuries de lutte du Sénégal loolu mën nga dem bàyyi leen ginnaaw entraîneur mënoo dem bàyyi leen ginnaaw qui aspire à devenir comment dirais-je encore ku bëgg a nekk fédération comment tu peux nga bàyyi ñi nga xam ne ñoom ñoo war a tànnal seen bopp après pour kan mooy nekk président fédération bi nga bëgg leen bàyyi ginnaaw nga reconnaître nii woo ko ne ko reconnaître naa la yow bokk nga ci làmb kaay tànnal ma keneen kaay tànnal ma mais boo ko tànnul sax mais nga war ko boole ci bureau bi mais boole woo ko ci bureau bi loolu moom xam naa loolu moo nekk li nga xam ne erreur boo xam ne ministre bi def na ko war naa ko def si ne ko fu ma génn moom fu ne danaa ci wax mais bu dul loolu sur le choix de Malick amuñu problème Malick mi dañu ànd ak moom mais moom en retour moo war a fexe gëstu ñëw xool toutes les composantes de la waxtaan ak ñoom xool nan lay liggéey ak ñoom c'est ça quoi. jërëjëf Aliou wax ji rafet na xam naa di ngeen gën a waxtaan yéen seen biir looy tàggoo. jërëjëf Samba li may tàggatoo rek du leen lu dul di kontaan ci yow bu baax a baax gis nañ sa liggéey di ko rafetlu sa reportage damay déglu yeneen kii mais daanaka yow booy report toujours sa bos mu bàyyi gën déglu ndax làmb ji wax dëgg yàlla ñu ci bëri ñu ngi ci yenn reporters yi war nañ mën a dem gën a gëstuwaat gën a jàngaan mbir mi mais ku la dégg ngay wax depuis temps ay maam góor gi ak ñeneen sax da ngay daal foofu sax di ci wax loolu ñu ngi ci kontaan rappel yooyu ngay def noonu dañ cee kontaan di wax ANELS nag ne leen nañ xam ne ci la ñu sumb nii dugg nañ ci na si ñëpp jàpp ñëpp ay président lañ ñëpp ay secrétaire lañ ñëpp ay trésorier ñëpp ay commissaire au compte lañ ñun ñëpp ay membres ñun ay mbindaan lañ ñu ngi seen ginnaaw doole wax nañ ñu gën a dooleel jàppale ñu rek incha allah fi ñu jëm ci kaw ci kanam. jërëjëf président Aliou merci beaucoup.